بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di dalalaat ginnaaw bi ñu leen yóbbante ziar yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne Le Message ngeen faral di ci ànd ak seen soppe Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. mbokk yi nuyu nañu leen ziar nañu leen. xam ngeen ni nag ci waxtaan bi passé ak ba ko jiitu àndoon nañu ak yéen ci benn thème bu am solo muy li ñuy tuddee duruusun min iidil adha te ay leçon yoo nga xam ni dafa dellu woon ci tabarkalla tabaski. jëloon nañu tabaski bi ndax dafa nekk lu neex dagan wala dafa nekkoon delloo njukkal suñu maam Ismaila alayhi salaam. ci waxtaan bi passé ñoo ngi taxawe woon ci azimu daxaayaakum fa innaha ala siraati mataayakum te mooy li sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen réyal li nga xam ni moom mooy seen tabaski. ñu ni ko lan moo tax sang bi mu ni ndaxte ëllëg su ngeen dee jéggi siraat mooy nekk seen waruwaay wi nga xam ni moom ngeen di war pour mën a jéggi siraat. moo tax foofu nag mata am benn jànget te mooy waxoon naa leen ni leen ñu teg suñu loxo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tuddee wax ni nañu rëyal suñu tabaski. rëyaay bi dafa dellu ci xar bi wala rëyaay bi dafa dellu ci sa bakken yow mi nga xam ni yow yaay tabaski. bu ñaareel bi ñu war a taxaw ci lafzu at taqwa ndax xam ngeen ni borom bi subhaanahu wa taala dafa tudd baatu lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. borom bi wax na ni du yàpp wi moo tax ñuy tabaski wala tuur deret bi moo tax ñuy tabaski waaye baatu taqwa boobu mooy li nga xam ni moom la ci moom borom bi subhaanahu wa taala. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tuddee ni nañu duufal réyal li nga xam ni moom mooy suñu tabaski foofu sang bi Muhammad jubluwu ci xar mu rey, jubluwu ko ci li mu ci jublu mooy dañuy gis ni anna sha'na fi azamati nafsi al muddahi la fi daxaamati adhiya. dañuy gis ni yeneen bi li mu jublu foofu mooy dafa bëgg nit ki fexe ba bakkenam am grandeur te mooy nga duufal sa bakken mu mën a walli sa pas-pas waaye jubluwu ci rekk tabarkalla ku nekk yeew ci sa buntu kër xar mu rëy ngir di puukarewoo ak ngistalu. loolu moom moo tax bu ñu seetloo am na benn enseignement bu ñu mën a tiire ci lafzu taqwa bi borom bi subhaanahu wa taala wax. moo tax bokk na ci shurutul adama fi lafzi taqwa, bokk na ci charte wala règle yi nga xam ni mën nañ koo tiire comme enseignement ci baatu taqwa te mooy bàyyi xel sa borom. mën nañ ci tiire ay points yu bari. point bi ci njëkk
mooy su fekkee ni nit ki bàyyi na xel boroomam ci tabaski bi mu ko war a jox. Premier point mooy mu dundal li ñuy tudde ixlaasu niya wa nafyu tafaaxur, te mooy nga fexe ba sellal sa yéene sell, nga xam ni tabaski bi yàlla rekk moo ko sañ, waaye nga fexe ba lépp loo nga xam ni puukarewu la nga fexe ba rendi ko. mbokk yi loolu lu am solo la, ndax yàlla bind te yamalewul. moo tax jëmmi ëpp leen te xaar intéressé wu ci suñu boroom bari na koo gën a rëy le xar, mu gën laa rëy le yéene bu sell ci borom bi. moo tax ëllëg bu ngeen taxawee ci kanamu borom bi nga yëg ni borom bi bindal na ko yiw wu mu la bindalul. kon ñu bàyyi xel sellal yéene boobu, te lépp loo nga xam ni puukarewu la tabarkàlla ñu fexe ba rendi ko bala ñoo rendi suñu xar. bu ñaareel bi mooy li ñuy tudde muraatul istitaa. mbokk yi tabaski daf ci am solo ci guddi yi ñu toll, ñu sàmmonte ak man-man yi. boroom kër yi sonn nañu ngir njaboot. bari na ku tabaski te soxna sa ci kër gaa tax mu sonn ci tabaski bi. bari na ku tabaski te njaboot ga ca kër gaa tax mu tabaski. waaye mën naa am xaru fukki junni la mënoon, waaye tey pression tax na mu dem lebi xaru 20 fukki junni wala xaru 150,000. mbokk yi tabaskee xar mu rëy am na solo, waaye xaru 500,000 nga tër ko ren bi. xaru 500,000 boobu pourtant mën naa am na 5 personnes yoo nga xam ni ñoom ñépp mënoon nañ cee am xar pour tabaski. moo tax la yukallifu llah nafsan illa wasaaha. yàlla suñu boroom fexe na ba jaam yi mu bind ku ci nekk xam na li tolloo ak sa man-man mu teg la loolu. kon waay tabaski bi day jàll bu ñu ci engagé lu ñuy yóbbe gàcca ginnaaw bu tabaski bi passé. kon loolu mbokk yi lu am solo la pour ñu bàyyi ko xel. bu ñetteel bi ci baatu taqwa te ñu war ko bàyyi xel ci tabaski bi mooy li ñuy tuddee istishaaru shafaqa wa rahma fil masbuq, te mooy ñu fexe ba am ñeewant am yërmande ci jur gi nga xam ni ñoom lañu war a tër tabarkàlla ci bisu tabaski bi rendi leen. wax naa ci waxtaan bi passé ni nga jël sa doom sañseel ko ba mu jekk tabarkàlla mu génn ku ko gis ni ko sa sañse bi rafet na. nga jël doomu jàmbu tabarkàlla tër ko rendi ko te dara xewul. loolu mooy wan ni yàllaa teral doomu aadama, waaye su dul woon ak kàttanu suñu boroom loolu kenn sañu ko mbokk yi. kon ñu am ñeewant ci jur gi ñu war rendi, fexe ba bis bi ñu leen war a rendi waaye bu ñu xiif. fexe ba bis bi ñu leen war a rendi nañu leen sang ba ñu set. fexe ba bis bi ñu leen war a rendi bu ñu sentir ni dañoo war a jël seen bakkan. te bokk na ci li koy wane bul daas paaka ci seen kanam. am na ñoo nga xam ni seen yitte yépp mooy xante woo wër ci marché bi paaka, xante woo wut lu ñu lakkoo, xante woo wut lu ñu toggee. waaye nañu bàyyi xel ka taxoon ñu dal ko te mooy suñu maam Ismaayila alayhi salaam, ñu bàyyi ko xel. mbokk yi ñeenteelu point bi ñu war a tiire ci baatu taqwa bi ñu war a bàyyi xel suñu borom mooy li ñuy tuddee zabqu nafs
والهوى وكل الصفات الذميمة حبل زبق الأضحية. mbokki dafay am solo bala ngaa tër xar mi di ko rendi nga tër sa bakken rendi ko ba pare. su dul loolu rekk dañ lay dugal ci man xatala nafsan bi gayri nafsi. ndax soo rendee xar mi te xar mi yëg ni tabarkal la gënewoo ko dara, su boobaa yàlla dafay xam ni danga ko ëpp doole rekk nga rendi ko. te wax naa ni alwaxshiyatu fadilatun lil waxsh lakinnaha razilatun lil insaan. mbokk yi rabe jig na rab waaye nag moo yées ci doomu aadama. te borom bi tuddoon na ni am na ñoo nga xam ni dañ di nit rekk jur gi di jur waaye soo leen xoolee xam ni ñoom ñoo bàyyi ma yem. kon fexeel ba bala ngaa dawal paaka nga sentir ni bépp jikko boo nga xamante ni du jikko bu rafet te nga di ko sentir ci sa bopp, fexeel ba jikko boobu nga tër ko rendi ko. moo tax ginnaaw tabaski bi nag kenn waratu laa gis nga wax lu yiwati, kenn waratu laa gis nga jëfandikoo bu suufee. ndax aleykum bi maalil umuur waaye wa iyaakum bi safasitil umuur. sang bi Muhammad daan na bëgg nit di xëntewoo jikko yu kawe yi tey wattandiku tabarkal la jikko yi nga xam ni dafa suufee. loolu loo am solo la. juróomeelu point bi mbokk yi ñu sàmmonte ci baatu taqwa li ñuy tudde taamimu farxati la iidi lil jamii biltifaati musirina ila al musirin. mbokk yi bisu tabaski daf di benn occasion boo nga xam ni war nañoo fexe bay gestu ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. loolu loo am solo la. bu la jënd xar yomb, bu la sañse yomb ba nga jàpp ni tabarkàlla yomb na ñépp. kon koo mën a yóbbaale géew ci bisu tabaski boobu waaye yóbbaale ko géew ndax xam ni borom bi moo bind te yemelewul. juróom-benneel bi mooy mbokk yi ñu sàmmonte ci baatu taqwa boobu te bàyyi xel sa borom ci bisu tabaski bi mooy tabaadulu ziyaaraat wa tahaani wa tasaamux li isaabati alxawaajis almaddiya wal maanawiya. mbokk yi tabaski dafa ñëw nekk benn occasion bu ñu sang bi Muhammad may pour ñu mën a dindi baaraas ak samputa yi nekk ci suñuy diggante. am na ñoo nga xam ni daaw ba ren duñu tuddante, sequñu nuyoo ndax am na benn ñagas-ñagas bu doxoon seen diggante. nañu profitoo ci bisu tabaski bi mbokk yi ñu baalonte ak baal naa la, baal ma, yàlla nañu yàlla boole jékkal. mu mel ni yooyu ay enseignement la yoo nga xam ni mën nañu koo tiire tabarkalla ci bisu tabaski bi daf ci am solo. bu ko defee mu mel ni fi ñuy jeexale te di fi tënk suñu waxtaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom ñu baaxe woon ñu fekke woon ko, baaxe waat lu tabarkalla ñu fekke waat ko ren. yàlla na ñu baaxe waat ñu fekke ko ay at yu bari. sang yu tedd yi iqtarabat al iid waqtarabat maahu dikrayaat naasun taxta turaab. sang yi tabaski gi jublu si na waaye tamit nag fàttaliku mbokk yi nekk ci biir suuf nga xam ni fekke woon nañu tabaski gi daaw te yàlla boolewu leen ci. nañu fexe ba ci bisu tabaski bi ñu yónnee leen ay ixlaas ñaan borom bi subhaanahu wa taala
jéggal leen yërëm leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi teddi ramadaanun xat ata wataafa wal yawmu zul qa'da fi nihayati almataaf wa baynana wa bayna urfati layali xifaaf. sang yu teddi ñoo ngi doon séenu weeru koor nag wéy na. tey nag lañ lañu nekk di ko séentu mooy tabaski gi. yal na yàlla yóbbuñu ca waaye nañu bàyyi xel ni tabaski day romb. waaye mbokk yi kon maamada faata wal mu ammalu xaybun fa laka saata allati anta fiha. sang yi démb kenn du ci tenir compte ndax démb woy na waaye ëllëg kenn du ci basé wu ndax programme suñu borom la. kon nag nañu profitoo ci suñu tey ñu fexe ba liggéey ci loo nga xam ni suñu dee dabee tamit duñu rëccu. kon nag nahadal musammiru nahadan fa nahadu fa wajadu wa man jadda wajad wa aqada almuqassiruuna fa aqadu fa faqadu wa man aqada faqad. mbokk yi gaa yi xëy nañu jug nañu ci njël bokku ca ñay jaamu seen borom te di ko jéggulu. moo tax ku def yitte yàlla may la loxo waaye ku toog nag tabarkal la ñu raw la. yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu woo yàlla def ci poos yi dara te defal ñu sutura, defal ñu xéewal ba ñu jékku tabarkal la jafe-jafe ñu dund. ñu jégguluwaat leen, ziyaaraat leen, baal leen àq ci bisu tabaski bi, baalu leen di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci yeneen waxtaan, ci yeneen émission ci seen Le Message. jërë ngeen jëf.